su ma gisee ndaw luy wax Amadou Ba kase man damay tiit li tax may tiit mooy président yi fi jaar yëpp ku nekk mën nañ laa wax cosaanam ak fan la bàyyeekoo. Léopold Sédar Senghor ku ne xam na ni Joal la dëkk waxuma na ngir raciste. Abdou Diouf ku ne xam na ni Louga la dëkk nekkum ñàmbur Ablaye Wade ku ne xam na ni Kajoor la dëkk Kébémer. Macky Sall ku ne xam na ni Fuuta la dëkk. mais Amadou Ba wax leen ma fan mooy cosaanam ci Sénégal kenn mënuma limul juróom-ñaari maami Amadou Ba fii ci biir Sénégal. ab aawam nekk Guinée ñaareelam dëkk Mauritanie kon kii lan moo ko booleeg Sénégal ba tax yenn ndaw yi toog di sàggane kii nga xamee ni mooy